أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم kon mbokk yi tey bu ko defee dañoo bëgg dikk ak yéen ci benn xadis boo xam ne dafay wax ci lu jëm ci ak gëm waaye it dafay waxit ci lu gëm ci jikko yu rafet ak rafetal jëmale ci jigéen ñi muy wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam akmalul mu'minina imanan ahsanuhum xuluqan wa xiyaarukum li nisaa'ihim rawahu tirmidiyu bu ko defee mbokk yi xadis bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci wax ni ki nga xam ne moo gën a mat ak gëm yàlla mooy ki nga xam ne moo ci gën a rafet ay jikko ñu jàngee foofu kon ne jikko yu rafet dafa bokk ci gëm yàlla ndax yonent bi nee na ki gën a rafet ki gën a matu gëm mooy ki nga xam ne moo leen gën a rafet jikko waaw mooy akmalul mu'minina imaanan ki gën a mat ci jullit ñi ak gëm mooy kan ki leen gën a rafet ay jikko mooy ahsanuhum xuluqan nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla suñu borom bi mu koy taggeewu ko aw askan wu baax bu mu bokk taggeewu ko alal ju bari taggeewu ko ay julli yu bari waaye yàlla suñu borom mu ngi ko taggeewoon ay jikko dane ko woon wa innaka la ala xuluqin azimin waaw loolu la ko taggeewoon mooy jikko yu rafet yi mu làmboo la ko yàlla suñu borom taggeewoon maanaam ñi nga xam ne dañuy rafetal ak a yërëm jigéen ñi ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo gën waaw ndax nag boo xoolee jigéen yàlla suñu borom daf ko bind mu nekk koo xam ne dafa néew doole mu nekk koo xam ne mën nañ ne matul waaw ndax ñàkk mat moo tax ñu koy muur jëlee ko kër ndayam ak kër baayam di ko yóbbu kër jëkkëram muy sëy kon looloo tax nag kon mu ñi gën ci yéen moo ñi gën ci seeni jigéen waaw ñi nga xam ne dañuy rafetal seeni jigéen di am yërmande ci ñoom ñoo ñi gën kon mbokk yi tey loolu lañ leen indiloon kon daal ci gàttal moom ak gëm yàlla daal balaa moo mat sëkk faaw nga am ay jikko yu rafet waaye it pour nga bokk ci ñi gën tamit faaw nga baax ci jigéen ñi waaw waroo tàng wala ngay bon ci ñoom nga leen def lu bon di leen maltraité yu ni mel kon faaw nga am yërmande ci ñoom waaw kon mbokk yi bu ko defee képp koo xam ne nag danga bëgg a def ay cours en ligne bëgg a jàng alquranul karim ba boog nga bëgg a mën langub arab kon bu boobaa mën nga ñëw contacter ci numéro boobu noonu moo xam nag léegi doo bëgg a jàng moom ay fer ijilaag yu mu ci mënti doon kon mën nga ñëw contacter waaw jàngale mi nag ci whatsapp bi lañ koy defee li ko dalee lundi ba vendredi ba tey tamit yow mi nga xam ne danga bëgg ay ñaan moo xam lu jëm ci ay bayre wala nga bëgg ko la defal listixaar wala boog sax nga bëgg ay muslaay ci cat ak làmmiñ kon bu boobaa mën nga ñoo contacter ci numéro boobu noonu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu